waa ndogu social bi ndogu bi Cambérène ci corniche bi laa koy defee Pape Vieux Ndiaye laa bëgg mu séddale muri yi waaw Papa Sow na segg café Touba bi moom murit la. Bonsoir. Bonsoir. Ça va bien? Ça va. Et les affaires? Ça va, alhamdoulilah. Tu ressemblais tec à Karim Meïssa Wade. Si tu la cheveux là, ce n'est pas le cheveu, je te dis c'était Karim Wade. benn ngeen yow ak ndeysaan doomu Ablaye Wade Karim Wade. yow réglé woo Karim Wade ak kan moom fi nduroo Karim Wade ak lu fi indi Karim Wade jaay ma heure bàyyi waaj jot damaa xiif jaay ma. akara jeex na de fataayee des. Fataaya waaw baax na dégg naa yaay koole safle. loolu da nga koy wax seen waa kër doom ba may safle ju doogoo. waaw jaay ma réew ngeen torop jaay ma ngay tiimee sa moroom mu ndey naan ko kolle safle léegi su ma la waxoon sa yaay nag lu mu lay la lay def. loolu problème soo ma ko waxoon man la sa yaay safle lu mu lay def. bàyyi ba ma lekk ba suur après ma. da ngeen di réew di jaay vulgaire di ngeen fikk mag ñi leen gën a vulgaire te boo waxee léegi réew ŋàngi la waaw la mu wax la mu tontu waru ko tontu maa ko wax. jaay ma. nga doon fataay téeméer la de day wax rek waa ma bàyyi ko man sax dama laa bëggut a jaay wax da ngay jënd wala. waaw maa ngi jënd jaay ma. bëri nga histoire waa koñ yëpp loolu la ñuy waxtaanee. nga gën maa bëri histoire yow dara. jaay reew nga xam ne maa leen gën a reew waxu vulgaire ngeen xam bëgg la sa yaaya ma gën a safle i xale bi réew kii booy ndereen nde yaay booy maa ngi jégalu de maa ngi jégalu ci ni mu demee keroog. jégal naa la. xam nga ni situation bi demee rek mais xam nga ni yow yorooy daray rab waaw tey nag ay tànk jàmm moo ma yëkkati gis nga fi nga génn tey ak sa jaune waaw ci kaw loolu nag tey li ma indi alliance la tey tànku jàmm rek a ma indi nag te keroog li jot a xew gis naa ni ku dynamique nga gis naa ni ku surprenante na te am nga doole ci dëkk ci koñ bi ma bëggoon nag ci kaw loolu 100 000 francs la tey moom laa la indi nar ko teg sa loxo ñu ànd man ak yow nga dooleel ma mën a am li ma bëgg 100 000 francs laa indi tey bëriwul nag xeeb naa ko. yow mii yow ba ñàkk fayda nga gis sama kanam gi ba mu jaral la nga jóge sa kër nalli ba sama biir kër gi yow ban yepp nga ma yepp wala yow da nga dégg ci man yu ñàkk fula wala yu ñàkk fayda yu may dox ak di ko wax gisa man sa lii intéressé wu lu toll na tarafa tey ay ni gis nga fi ma tegoon sama tànk démb ak bërki démb tey laa ko fa gën a teg te man këf yóbbuwuma ma xamal la loolu ndax man dërëm ak junni moom laa yemale man duma wër ni diw moo baax xëy suba tourné ni diw moo bon man duma genre boobu te li ngeen manigancé ba barricade boobu am bee mu safaa lu ko fa dindi man moom laay wax waaye man nekkuma du tourné naan damay gor tànkam yow man ngay corrompre yow. bul waxee loolu du corrompre. dama ne ndax yow man yow. corruption yow ku yabaate nga yow. alliance la rek. non yow yabaate nga te réew nga nag man duma sa moroom man seen yu ñàkk fayda yi ngeen nekkuma ci man duma jaam ñaari gor ñoo ma jur ma judd ñetteel leen duma wër ci àdduna bi yépp ni Moustapha moo baax ma tourné waat ca wet ga di gor tànkam ma ne fu mbaam yooyu naa ko def dama ne la xolal yoonu dëgg boo ci nekkee tàmbali ba di nga wéet waaye mu jëntal ga ñëpp lay fekk si te ci man ci yooyu laa ne dama bëgg nga jóg génn sama kër te lii na jëkk tey na mujj tey bu mu amati dégg nga li ma la wax. ma ne génnal fulkaan. kon mu la déggee jëloo 100 000 francs la. yow dégage nga naan ma 100 000 francs. façon leen dinaa ko xamal de sama combat bii lu ma gëm la te nga jàpp ci ñàkk ci jàpp yëpp damay dem te xamoo sa bopp sax yow ma lay arranger rek di la jox 100 000 ngay kii ngay garaaw da nga koy dugalaat di ngeen dugg seen koor bi loolu man de kii lu ma ko bëgg wax xeeb ka rek. vaurien la rek. voilà yow tamit day lu ma la bëgg wax rek xeeb ko lu ma la bëgg defit rek xeeb ka yow maa da yow xale bii jël 100 000 francs indil nu ko si jamono jii nga xamante ne ñoo gën a soxla maa da jël 100 000 yi. waaye yow mbay yow yaa ngi xalaat mbay am na loo xamante ni gor sax du ko def gis nga yoonu dëgg boo ci nekkee
tàmbali ba di nga wéet waaye bu ñu demee ba ca cappaandaw ka ñëpp daan la fekk si man sama combat bi ma nekk daw ma ci yootaa te tey laay gën a dëggal sama bopp gis nga Moustapha mais teraanga bi ñu ji du ma ko trahir mukk ci kaw suuf loolu dee moo ma ko gënal. man daal man nag neexul ba neexul nag Maada yaa may bëgg jaaxal Maada yow boobaa léegi combat bii nga nii yow di nga xeex ba léegi yow yaa ngi ci. dama koy yow daal da nga bëgg jàpp li ñuy waxal Moustapha defu ko. defu ko dañ ko sosal dañ ko sosal sos wu ñu weñ ndax kóoru daaw man ko fekk sa Tambacounda dañ ko sosal liñ ko waxal dara amu ci. bu dee loolu moom solution dina am ndax lii kon naa ci jóg dafa mën ñuy jàppale boobaa léegi situation dag ko ma jàpp ni dëgg la ndeke du dëgg yow da nga war di teel a wax. dama ne la du dëgg du musuma la wax dëgg la. baax man xam naa ni may def lii moom danaa dakk néeg ma rek maa ngi ñëw.